ci faculté de médecine et pharmacie bu université Cheikh Anta Diop de Dakar nekk professeur titulaire des universités nekkoon tamit ministre conseiller dans le cabinet du président nekk candidat fii ci commune u Sam Notaire mais surtout nekk candidat ci ville de Guédiawaye. waaw loolu moom jaaduwul ndax boo xoolee maire yi nga xam te ne ñoom dañoo toogoon depuis 2014 ba 2022 defe naa ni 8 ans la loolu defe naa ni 8 ans la ci ñoo xam te ne seen mandat 5 ans la woon donc pratiquement ci benn mandat ñoom def nañ ci ñaari mandat loolu nag effectivement jaaduwul. ndax dëkk bu fekkente ne dañu war a sàmm démocratie bi dañu war a respecter surtout calendrier républicain bi élection yi waroon na am depuis 3 ans chaque année ñu koy reporter ci loo xamante ne nii tegul ci lenn jàpp nañ ne lu mel nii moom dootu fi amati. waaw man xam nga ñu bëri yaakaar nañ ne maa ngi doog a ngembu ren cette année dugg ci làmb ji ñu bëri xamuñu ne man 2014 candidat laa woon ci élection locale yi maanaam 2014 man la Alioune Sall gagné pour nekk maire Guédiawaye donc 2014 3 candidats lañu woon man maa génnoon deuxième en fait donc maa nekkoon ak Malick Gakou moo ma jàppale woon. Bon ba ci digg bi nag mu xaw a am nu mu demee noo xam ne man du ma ci dellu si waat mais li nga xam ne moo am ba am mooy 2014 bi fi Alioune Sall ñëwee Guédiawaye kenn ñemewul jàkkaarloo ak moom Guédiawaye politiciens yi fi nekk yëpp tey di wax kenn ñemu si woon jàkkaarloo. non mais xam nga 2014 moo ëppoon ay liste moo ëppoon ay liste 2014 moo ëppoon liste foofu c'est vrai que nag liste yi bëri na ba léegi parce que boo xoolee commune bu mel ne Sam Notaire am na 6 candidats astafirullah am na 10 candidats une dizaine ville moo am 6 candidats bon c'est vrai que loolu xaw na bëri tuuti parce que dispersion des voix yi moom baaxul mais jàpp naa ne effectivement élection yi n'importe comment élection yu serré lay nekk. ndax nit ñi conscient nañu ne que ni maire yi daanaka ay président de la république locale lañu dañuy impacté ci dundinu nit ñi te ñun bu ñu gisee mairie bu mel ni mairie Sam Notaire gis nañu juróom-ñetti at yi ñu jàll que ni amul benn bilan boo xam te ne nii doomu Sam Notaire mën na ci teg bëtam donc bu ñu gisee maire bu mel ne ville Guédiawaye gis nañ ne. bilan am liñ ci gën a jàpp mooy ni ñu bradé littoral bi nga xam te ne nii jël ko caxatee ko may ko ay borom barke bàyyi ay doomu Guédiawaye donc yooyu yëpp nag moo tax ren effectivement élection bu serré lay nekk nit ñi dinañu voté ji parce que xam nañ ni seen destin moom moo nekk en jeu ma ci profito rek di leen lancer encore un appel ñu xam ne benn 5000 francs bu ñu lay jox wala benn 10 000 francs bu ñu lay jox dàqantewaat ak yow encore 5 ans 10 000 francs boo ko divisé par 5 ans defe naa ni nit ki du ci am sax dërëm par jour quoi tu vois donc nañ ci bàyyi seen xel bu ñu leen joxee xaalis nañ ko lekk parce que xaalis bi ñu leen di jox xaalisu askan bi la mais nag nañu xam bu baax a baax ne seen avenir moo engagé wu ci élection yi jëm. bay wax mais man gëw ma loolu parce que APR ci boppam li fa génnee bari na man exemple laa ci APR laa génne man militant APR laa woon ma nekkatuma APR donc liste yi bu fekkee ne day wàññi na doole APR. ndax tey ku ne gis na ni APR ni muy doxee Guédiawaye neexul kenn même ñi des biir APR sax neexu leen ndax ñëpp gis nañu Aliou Sall ni muy doxalee que dafa déstabiliser parti bi complètement indi ay frustration yu inutile yoo xamante ne yu mënoon ñàkk la donc effectivement liste yu bëri yi mën na wàññi doole ñenn ñi mais ñun gëm nañ ni nit ñi dañu xàmmee kan mooy ki nga xamante ne nii moom moo gën ci ñoom ndax jàpp nañ ne maire bi ñu war a jël war a nekk koo xam ne doomul gox bi la c'est hyper important parce que
Aliou Sall dëkkul Guédiawaye xamu fi bokk fi waru fi nekk suñu maire madame Kanté dëkkul Sam Notaire xamu fi bokk fi warul nekk maire Sam Notaire donc ñaari communes yooyu yëpp ñaari élection yi muy commune bi ak maire bi yëpp nit ñi dinañ xàmmee kan moo dëkk ci gox bi nekk doomu gox bi ak kan moo am dayoo ak profil boo xamante ne nii dina mën a doon koo xam ne bu ñu ko joxee destiné gox bi dina ko mën a gérer ànd ci ak talent ak compétence yi nekk ci gox bi yëpp incha allah. ma gën a génn APR moom loolu defe naa ni militant APR yu bëree bëri xam nañ ko ndax man diirub li ma nekk APR lépp ku ne xam na ni coordonnateur bi nekk Guédiawaye muy Aliou Sall ci 4 ans yi ma fi nekk ministre conseil et tout benn stratégie rek la daan mettre en place dëgg-dëgg mooy naka lay def pour Bamba Kane du am dara à Guédiawaye donc c'était ça mu doon loo xam te ne nii ñëpp teg nañ ci seen bët li ma def noonu nag du man rek la ko def parce que Aliou Sall moom ku ne xam na ni buggul cadre buggul koo xam te ne ko am dayo la buggul koo xamante ne nii ko buggul intellectuel du tout boo xoolee ñi nga xamante ne nii ñoo ko wër sax di bénéficier wu ci ay yëfam dañuy doon ñoo xam ne nii souvent nit ñoo xamee ne nii amuñu benn profil du diplôme yi ñu am du métier bu ñu jàng du dara en général ñooñu lay promouvoir tey boo xoolee Guédiawaye li leen gën a tardeel cadre APR Guédiawaye mooy que Aliou Sall moom stratégie bi mu teg mooy moom dafa war nekk ci kaw ñeneen ñëpp nekk ci suuf loolu nag man bi ma demee ba xamee ko noonu te président jëlu ci benn mesure boo xamante ne nii mesure buy changer situation boobu la mais écoute man dama jàpp ne ku am yàlla mooy buur ku ñàkk yàlla mooy buur ma bàyyi seen yëf daal di jël nag sama yoonu bopp di ñaan yàlla ci boppam mu jàppale ñu may ñu ndam. non Guédiawaye malheureusement Guédiawaye am na wala amoon na atu yëpp pour émerger amoon na ko am na lu ci des tuuti nag mais ñi fi jot a jaar defe naa ni atu yooyu noonu ñu ngi koy nësaxal wax naa ko sànq ni tey boo xoolee littoral bi nga xam te ne Guédiawaye moom rek la amoon réellement ci moyen boo xam ne waroon nañ ci mën a sukkandiku pour développement Guédiawaye dem ci kanam littoral bi gis nañu tey ni mu fa demee ñun depuis 2014 d'ailleurs bokkoon na ci suñu programme jàppoon nañ ne littoral bi buñ ci àndoon ak yenn partenaires yi waroon na mën a am tey sax ay source d'emploi yu am solo ci jeunesse su Guédiawaye xalaatoon nañ fi par exemple moo am ay chaîne d'hôtel ce n'est pas trop tard ndax tey Guédiawaye tey boo fi doon organiser sax tey benn festival culturel Guédiawaye amuloo say gan bu ñëwee amoo foo leen di loger loolu c'est une catastrophe donc xalaatoon nañ fi benn marché aux poissons Guédiawaye pour nga jënd jën sax il faut nga génn fi dem Pikine suñu jigéen ñi suñu yaay yi fajar la ñuy yeewu dem Pikine bu ñuy dem ci yoon bi lu nekk mën leen ci dal loolu c'est un problème littoral bi war na mën a am ay complexe culturel war na mën a am ay salle de spectacle war na mën a am ay complexe sportif war na am ay salle de sport war na mën a am parcours sportif tey boo rombee corniche ouest bi nekk Dakar mais am ay centre de conférence lu nekk mën na fi am xalaat nañu sax ñun maa ngi ci doon waxtaan ak ay partenaires yoo xam ne nekk ñu Sénégal ñu may laaj ndax am foofu am na soleil am na ngelaw ma ne leen si ñu ne war nañ fi mën a xalaat sax benn genre parc éolien boo xamante ne nii mais day générer énergie boo xamante ne pourquoi pas Guédiawaye seen facture courant wàññeeku wala facture courant wu waa Sénégal joxe ci wàññeeku te loolu yëpp nekkul loo xam ne lu impossible la mais nag bu ñu jëlee littoral bi tey jii nii bradé ko amul lenn lu ñu fi def loo xam te ne nii njariñu waa Guédiawaye la Aliou Sall ay armeel daal dafa def cimetière moom bi mu ñëwee moom cimetière lañ njëkk a defal moom di ñu xaar ñu waaw donc bëgg nañ cimetière quoi mais nag cimetière moo mujj am na ay infrastructure yoo xam te ne ñëpp ci waroon a mën a bokk bénéficier wu ci mais nga jël ko tey jox ko ay borom barke maa ngi dégg ay magistrat mais ñi borom barke yooyu ku ci amul benn kër am nga ñaari kër nga jëlaat joxaat leen kër nit ñi nekk fi di sonn am na fi tey jii nii ay localités yu nekk Guédiawaye yoo xam te ne dañuy inondation yi métti pourquoi pas ñoom mënuñu woon defar ay logements sociaux à la place de ñi jox
fii nii te ñu am barke ñu jox ko ñoo ñu dëkk fii. donc am nañu un programme boo xam ne sur le plan religieux am nañu ay partenaires yoo xam te ne nii tey taxaw nañu pour def université islamique ci li des ci littoral bi ñoo xam ne waxtaan nañu ak ñoom ba pare ak yeneen yoo xam te ne nii tënk nañ ko war ko génnee incha allah bu campagne bi commencé mais programme bi pare na donc dañu am yéene si waa Géejawaay yéene boobu ñu ci am nag doomu Géejawaay rek moo mën a am yéene boobu noonu parce que nit ki fi nga dëkkul bokkuloo ak ñoom munoo am ci ñoom yërmande munoo am ci ñoom pas-pas bu tax nga war a mën a liggéey foofu li nga fa war a liggéey Géejawaay bi mu nekk Géejawaay ba léegi nii pratiquement mosuñu am benn maire boo xam ne doomu Géejawaay la mosuta am donc ñooñ bu ñu ñëwee dañuy exploiter Géejawaay exploiter régler li ñuy régler dem seen yoon ñi fi am ñëpp ñu jaar fii dañuy ñëw même problème Géejawaay ñoo fiy nekk bu ñu ñëwee lijjanti seen i problème ñoom régler seen i problème dem ñibbi bàyyi ñu ak suñuy ay problème bilan bi ma gis nag le maire de la ville muy Aliou Sall di ko présenté dafa bilan la boo xam ne mais tegul fenn dañuy jaawale bilan wu maire bi ak bilan wu état bi tey jii nii liñ fi wane naan bilan am la Sénégal gi yëpp la nekk parce que loolu ci programme wu état la am na lu ci bëri loo xam ne ci Promoville la bokk et cetera bu ñuy wane bilan wu maire bi di wane ay pont fan lañ gis maire buy defar ay pont amul fenn donc ñun li ñu retenir ci bilan mooy ni ñu bradé littoral bi ak peut-être quelques tali karo lañ koy wax xaw ma yu ñu def ci mbedd yi gën a yokk inondation ci kër yi parce que booy def ay tali karo canalisé woo auparavant mais nit ñi ndox mi nga xam ne taw bi moo ko daan indi muy jaar foofu ndox moom finalement ci biir kër yi lay dëkk problème boobu la ñu am bon ñun nag fi ñu dëkk nii suñu gox bii ñun muy Cité Diongkop principal problème bi ñu am mooy problème inondation mu ci jéem a saafara lenn comité de quartier bi pendant 5 ans laaj nañ ko audience pour mu toog déglu leen ne leen déglu parce que moom fépp fu mu xam ne Bamba Kane sax foofu la dëkk boor boobu la dëkk il fait tout pour foofu du développer foofu du dem léegi nag li ci des. non mais absolument mais donc loolu yëpp nag nit ñi ñoo ko mën a fajal seen bopp li ñu ko mën a fajalee seen bopp mooy maire moom da nga koy fal ku dëkk ci dëkk bi. sur les plus de 550 communes yi nekk Sénégal dara warul tax Géejawaay kese doon fi localité boo xam te ne dañuy jël maire bu fi dëkkul mu jóge Fatick ñëw fii nii man awma sañ-sañu dem taxaw Fatick tey naan leen damay nekk seen maire xalaatuma ko respecté naa waa Fatick lan moo war a tax nag ñun waa Fatick ñun waa Géejawaay ñuy nangu keneen jóge feneen ñëw di ñu jiite loolu dafa doon loo xam te ne nii defe naa ni nit ñëpp xalaat nañ ne incha allah ci élection yi nii nañ ko sàmm. bi defe naa ni wax naa ko ci mébét yi ma am ci littoral bi defe naa ni peut-être xëy na ñu ko déggul baax mais wax naa li nga xam te ne nii dëgmal nañ ko ci ay perspectives yoo xamante ne nii am nañ ko ci littoral bi muy ay chaîne d'hôtel yu ñu fi mën def war nañ fi def benn université islamique boo xamante ne nii waxtaan nañu ak partenaires yi wax naa complexe culturel boo xam ne nii mën nañ ko fi def war nañ fi mën a def benn complexe sportif xalaat nañ fi def sax benn parcours sportif au niveau du littoral. Maintenant sur le plan purement social am nañu yéenewu tey jii nii par exemple élèves yi nga xam te ne wala étudiants yi nga xam ne seeni wayjur dañu ñàkk doole ñu recenser leen xàmmee leen bu baax jox leen ay bourses yoo xamante ne dina permettre ñoom ñu mën a àggale seeni études jigéen ñi nga xam ne tam fu ñu dem ñu ngi fi leen fay gis ñuy organiser wu en groupement de femmes groupe jigéen ñooñu noonu tey Géejawaay mënuma la wax ñaata groupement ñoo fi nekk yoo xam ne man sa sama xaalisu bopp dem naa seeti leen waxtaan ak ñoom jël ci lu néew li nga xam te ne moom laa am jox leen loolu tey jii bu ñu nekkee maire war nañu structurer formaliser loo xamante ne nii noonu lañ leen di dimbalee ak yeneen yoo xamante ne nii wax naa ko sànq mu ngi ci suñu programme bu ambitieux la ñu am tey maa ngi lay wax ne am nañ sax partenaires yoo xamante ne pare nañu pour def benn parc éolien boo xam ne à Guédiawaye day générer énergie boo. loolu du jëlul temps loolu tey jii nii boo demee au Japon man j'ai vécu au Japon man ci sama parcours dëkk naa France liggéey naa ci hôpital bi gën a mag France bon bu gën a mag en tout cas bokk na ci gën a mag muy hôpital civil de Strasbourg liggéey naa pendant 5 ans jàngee naa en Alsace jàngee naa Japon benn instant ñooñu ñëpp tey
bi ñu yëgee man sama candidature comme pour nekk maire à Guédiawaye ku ci nekk ci ñoom defal na may proposition yoo xam te ne nii tey boo ko waxee sax dañu naan non loolu ça prend du temps wala mënul nekk. En Italie am nañu tey jii nii un partenaire boo xam te ne tey c'est des Italiens yoo xam ne li ñu bëgg a implanter te dañu place manqué woon leen mooy benn usine boo xamante ne nii day recycler ordures ménagères yi transformer ko lenn li mu transformer ko en plastique buy defar ay chaises ay paan ak yeneen leneen li mu def ko engrais et cetera yooyu yëpp non seulement luy générer njariñ la mais ay nit dañ fay nekk di fa liggéey wax naa la ko sànq tey jii nii même boo doon def tey festival culturel parce que ci suñu bilan suñu programme culturel bëgg nañu tey Guédiawaye nekk benn ville culturelle boo xamante ne nii mën nay am festival chaque année wala tous les 2 ans boo xam ne festival international lay nekk mais tey jii nii boo ko fi doon organiser tey fan ngay dëkkal nit ñi Guédiawaye amul ay hôtel et cetera donc yooyu yëpp dañ ko dëxëñ ci benn programme boo xamante ne nii programme bu ambitieux la mais programme bu mën a nekk la parc éolien yooyu ngay wax noonu loolu nekkul loo xam ne luy jël temps la et puis même bu doon jël temps li am solo mooy yow booy ñëw nga poser les jalons yoo xam te ne keneen bu ñëwee am Pastef bi nga am moom bu ko yeggalee bu yàggee dëkk bi dina avancer. loolu moom wax dëgg yàlla man su ma nee dinaa fexe ba population bi am ndox bi ñuy naan nekk ndox de qualité loolu ku la ko wax ci candidat mairie day wax du ko neex li ñu mën a def rek mooy te dinañ ko def incha allah parce que mu ngi suñu xel mooy insister auprès de l'État parce que ñun bu ñu nekkee maire ay interlocuteurs officiels valables la ñuy nekk insister auprès de l'État pour que ñu bàyyi loolu ci xel parce que nit ñi ndox bi ñuy naan dafa am solo man tey jii nii tey man bokkuma ci tey ñi nga xam ne d'accord nañu sax tey ni ñu privatiser eau bi ndox mi jox ko ay étrangers yoo xam ne ñoo gérer ndoxu Sénégal ndax nit ak loo ñàkk fulla ngelaw li ngay noyyi ak ndox mi ngay naan war nga fexe ba teel ko sa bopp ndax képp ku la teel sax ngelaw li ngay noyyi ak ndox mi ngay naan bis bu la bëggee lu mu bëgg mu dal la bu ëllëgee mu dal la donc bon loolu nag relèvewul di ci compétence su maire tey jii nii mënuma toog naan bu ñu paree ndoxu SDE bi day nekk ndox mu am suukar dañ koy bon parce que tamit campagne bi moom lu nekk dinañ ko dégg mais nag ñun bokk ñi ci ñi nga xam ne aussi dañuy wax loo xam te ne nii buñ ñu fi tegee nag boo ëllëgee ñu ne ñu yéen a waxoon lii mais dinañu insister auprès de l'État parce que am nañ ci xam-xam. xam nañu lan mooy ndox moo xamee ne ndox mu war a ndoxu qualité la pour nit ñi seen santé war a baax te loolu war nañ ci jóg jamono yi passé gis nañu ndox mi doon xel ci robinet yi nekk na ndox boo xamante ne nii te nit ñëpp amuñu pour dem ci boutique yi di jënd ay eau minérale pour naan ko dañ nekk ci gox boo xamee ne nii ñàkk xaw na fi yaatu donc il faut ñu sóoraale que ni ndox mi nit ñi di naan mooy premier garabu nit ñi bu ndox moomu baaxul nit ñi mën nañu am problème mu wér-gu-yaram. loolu moom nawetaan yi moom violence bi fi am violence boo xam te ne man maa ngi koy ñaawlu ndax nawetaan fola rek man mii di wax ak yow nii man xale yi cité ndax fi ngeen ma fekk nii mooy koñu xale yi cité fii laa football nawetaan cadet football fi nawetaan senior pendant des années nekk président ASC bi pendant des années donc man mouvement sportif yàgg naa ci yëngu d'ailleurs bi ñu arrêté nawetaan yi ak léegi équipe bu nawetaan yi nekk Guédiawaye yi 8 équipes dañu ñëw yu nekk ci Guédiawaye bi yëpp dans les différentes communes muy Gounass di Sam Notaire di Wakhinane di vraiment communes yëpp dañu ñëw gis ma ne ma vraiment monsieur le ministre dañu bëggoon nga organiser ñu benn tournoi parce que ñu ngi toog léegi di entraîner rek te nawetaan dañ ko arrêté man leen mën naa leen organiser tournoi à une seule condition que mu bañ a am benn violence. ma dajale leen fii ñu waxtaan tournoi bi tey bu ma jógee fii nii ci interview bi laay dem pour def coup d'envoi bu demi-finale yi tey la demi-finale yi di commencer ñu joué ko depuis boobu noonu ci jàmm ak salaam parce que dama waxtaan ak ñoom ma ne leen vraiment violence rafetul te dama bëgg à travers tournoi bi ñu xam ne Guédiawaye nekk ñu ay nit ñu violent tournoi bi nag ma ne leen tournoi bi képp ku bokk ci tournoi bi boo gañee ak boo gañewul coupe bi di nga am loo xam ne nii da nga koy am donc kenn du perte te loolu c'est pédagogique nawetaan bi aussi loolu dañ ci war a bàyyi xel fexe ba équipe yi ciy bokk yëpp ñu subventionné nawetaan bi tey mënuma comprendre tey
mais ki jël coupe journal nawetaan mënul am sax benn 1 million de francs CFA man nekk naa fi président ASC Xale Cité pendant des années yoo xam ne chaque année lu mu gàtt dinaa dépenser 1 million wala 2 millions ci xale yi ba pare coupe bi buñ ko gagné dégg naa duñ sax am 150 000 xam nga yooyu aussi bon dafa doon yoo xam te ne nii état bi daf ci war a bàyyi xel ñu xam ne nawetaan tey vecteur de développement la. C'est une réalité sociale boo xam te ne nii dañ ci war a jàppale xale yi pour mu canaliser seen énergie boobu noonu parce que ndaw day am énergie boo xam ne bu ko deful ci lu baax rek def ko ci violence wala mu def ko ci leneen mais dans tous les cas maa ngi leen di woo ci ñu ànd encore ak jàmm ndax sport moom jàmm la àndal te lu dul jàmm moom jàmm moo ko gën. xanaa di leen gërëm rek bu baax vraiment di leen encourager parce que ay jeunes laa fi gis yoo xam ne yu ambitieux lañu te Sénégal loolu la soxla di woo encore une fois di lancer un appel population Guédiawaye ak population Sam Notaire ñu xam ne Bamba Kane dafa doon candidat ci commune bi doon candidat ci ville bi parti bi nga xam ne nag mooy parti bi porté sama candidature mooy Union Citoyenne Buntu bi. donc ku bëgg tey ku ñu bëgg a votel buntu bi di spécimen bu bleu boobu noonu moom ngay votel le 23 juin ma ci profito di remercier bu baax président parti bi muy docteur Ibrahima Mbow di remercier bu baax aussi suñu xarit boobu nga xam te ne nii mooy Théodore Chérif Monté nga xam ne sur le plan administratif moo ñu jàppale tey ba ñu mën a bokk ci élection yi di jox nit ñi daje le 23 janvier di am yaakaar ne ngoonu 23 janvier 2022 incha allah comme ñun suñu parti buntu bi la tudd Aliou Sall dina jaar ci buntu boobu pour dellu Fatick ñun ñu jaar ci buntu bi pour ñëw ci mairie bi incha allah jërëjëf. ne xale bu am solo la di ñu jàppale bu baax a baax programme bi nga xam ne maa ngi la koy digal ñu ngi ciy liggéey ñun ak moom Ibrahima ñu koy ziar bu baax a baax. question boobu moom boo ma ci laajtee dama ciy sawar man la Khady Diouf nekk responsable des femmes bu professeur Bamba Kane professeur Bamba Kane nag li ma mën a wax ci moom bari na. ñuy laaj nag moom dafa naa ni mën nañu wax ci moom ndax suñu xarit la ñu commencé ànd boobu ay tuut tànk lañu amaguñu 10 ans ba tey jii làq nañu 50 ans donc xam nañ ci moom lu bare. mu ngi ko doon wax du xëj ci émission bi ndax nekk na nit un homme de valeur et de principe nekk nit koo xam ne nit ku juste la. nit ku am détermination ku fonk doomu aadama. Bamba nit la koo xam ni c'est un homme de social ba mu nekkee étudiant commencé am bourse la commencé woon doon partager ak nit ñi ci ay xaritam yoo xam ni ñoo daan fawandoo. nit la koo xam ne ku bañ injustice te bëgg jàmm nit ku baax la daal bu ma ko doon tënk koo xam ne ku am ambition ci goxam la. te am ci yéene ànd ci nag ak engagement détermination ak dévouement. alors mu nekk nit aussi ko am kóllëre la du fàtte nitu démbam fi ngeen ma fekk tey muy sama kër gi à chaque fois bu jógee kër yaayam fii lay naane si ataaya da koy def ngir jëmale gox bi kanam rek mi ngi ci. combat de principe la dafa nekk combat de principe boo xam ne ñun ñoo bokk lu ñuy bañ. ba pare mu nekk nit koo xam ne dafay ànd ak nit ci àndu nawle ak àndu ngor. ni waa présidence woo nañu ma ne ma na ñëw ñu waxtaan ak moom lu mu bëgg ñu defal ko ngir mu dellu ginnaaw ci candidature boobu alors bi ma ko wooyee di ko wax daane ma cheikh bi maanaam mu ne ma ñun nan lañ mën a defee conférence de presse jàkkaarloog àddina bi yëpp ne ñun candidat lañu ci mairie ville Guédiawaye ñu xëy suba génn ci ngir des intérêts personnels loolu dara jaru ko ci àddina. loolu moo ñu rey ci moom ñii ànd ak moom ñëpp ànduñoo ak moom àndu politicienne politique boolewuñu tey bu politique jeexoon tam suñu ànd dafay continuer. surtout loolu si te jong xob gi waruñu fi taxaw sax di tàntal Aliou Sall di ko mbalaxal ndax ñun xam nañ ni c'est pas le maire qui règle le problème des inondations xam nañ ni assainissement état koy def mais ñun bu ñuy dem ci moom di sàkku pour gisee ak moom waxtaan ak moom xam nañ ni les frères du président jege na ko mën na wax ak président taxaw ci ñuy mbir mais bu fekkee ne da nga ko soxla faalewu la du benn du ñaar du ñett du ñeent ñu jaar ci ñi ko gën a jege taxul mu sotti mu xëy benn jour soxlawaat mairie bi
tax di daw di ñëw ci nit ñi nga xam ne ñoo dëkk Cité Jonkop daan duñu def jafe-jafe yooyu tànn ci ñoom ay nit ñoo xam ne tey jii Bamba defal na leen teraanga yu ne dem fexe am nu ñu def ak ñoom dugal leen seen i liste ñooñu di xeex Bamba fii xam nga loolu dañ naan politique mais politique aussi dafa nit da nga war a gore. te li muy def nii ñun ñi ànd ak moom ñëpp ñoo ko gën a bëgg kon noonu la ñu àndee ak moom. da nga war a gore xam ne lii dafay jeex man jàpp naa ni képp kuy politique pour sa intérêt gox lay doon warul nekk mais pour sa intérêt personnel loolu nag lañ gis si mais am na ci loo xam ne aussi yàlla du ko seetaan waaw vraiment Bamba coono bi nga xam ni nga koy sonn ci askan wi bu ko yàlla fayee man defe naa ne gisuma lu koy téye quoi. kon daal bu ñu ko doon wax mooy Bamba fépp Bamba Sénégal. donc ñi ngi di ñu leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal di ñaan suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko mooy joxe ndam yàlla nañu gagné mairie yëpp ñaar yëpp muy commune Sam Notaire ak ville de Guédiawaye ba ngeen ñëwaat fii ñuy defaat yeneen témoignage asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf.